dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. xeex bu doon jaar ci diggante parti bii di Pastef ak coalition bii di Benno Bokk Yaakaar luñ dal di jëlee ci bopp réew mi kii di président Macky Sall sababul la xeex boobee dal di jeex ci diggante ñaari parti yooyee. lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Moustapha Dièye Sarré di ministre de la formation professionnelle et porte-parole du gouvernement dal di nay artu député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom ñoo yore majorité bi biir assemblée nationale si lan moo war a nekk seen taxawaay bu premier ministre bii di Ousmane Sonko di amal luñ dippee déclaration de politique générale biir assemblée nationale. si li ni mel kii di Amadou Moustapha Sarré ne kii di président Ousmane Sonko bu ñëwee biir assemblée nationale dal di àndaale déclaration de politique générale bi nga xam ne moom moo gën ci askan wi. lu war député waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom ñoo yore majorité bi biir assemblée nationale moom mooy ñu bañ a jéem a bloqué kii président Ousmane Sonko ci bañ a daal di voté proposition yi muy andi biir assemblée nationale. ndax ne député Benno Bokk Yaakaar yi bu ñu amalee li ni mel nañ xam que ne du waa parti bii di Pastef la ñuy jàmmaar lool waaye askanu réewu Sénégal la ñuy jàmmaar lool ndax ñooñee ñoom ñoo tàmm kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di koy fal ngir mu nekk président wu réewu Sénégal. donc ne ñooñee dañoo war a daal di nangu volonté populaire bi daal di bàyyi gouvernement bi nga xam ne fal nañ leen bees ñu mën a amal la mission bu leen askan wi daal di dénk. ginnaaw ba kookee di Amadou Moustapha Dièye Sarré yëkkatee kàddu yu ni mel kii di Abdou Mbow di njiitalu député Benno Bokk Yaakaar biir assemblée nationale daal dina ko siy tontu. kookee di Abdou Mbow ne kii di Amadou Moustapha Dièye Sarré du moom moo leen di wax lu ñu war a voté ak lu ñu warta voté biir assemblée nationale. ne kenn du leen wax wala woon ni ñuy opposé woo ci réew mii di Sénégal ne yoon sax may na leen ñu amal liñ dippee motion de censure te bu nekkee ne jar na ko dinañ bloqué fonctionnement wu gouvernement bi. ginnaaw li ni mel kii di Mimi Touré ginnaaw ba ay presse yu nekk ci réew mii di Sénégal publier seeni journal ne kookee dañ ko daal di épinglé ci ay rapport IGE kookee di Mimi Touré yëkkati na ay kàddu daal di àddu si li ni mel. kii di Mimi Touré ne fa mu nekk ca bitim réew liir na ci ay journal ci réewu Sénégal yu yàq deram naan dañ ko épinglé ci ay rapport IGE ne kàddu yooyee journal yooyee yëkkati warul tey warul suba. ne luy firndeel kàddu yum yëkkati moom mooy que ne ginnaaw ba mu jugee woon ci boppu conseil économique social et environnemental kii di président Macky Sall daa diggoon waa IGE ngir ñu daal di dem saytu nu mu yoree woon bërëb boobee. ne ñooñee amal nañ lu tolloog ñetti at di enquête di saytu nu mu yoree woon bërëb boobee waaye ne ba gannaaw suba ñooñee mosuñoo gis benn 15 bi nga xam ne détourné na ko ba muy nekk di jiite bërëb boobee ñu dippee conseil économique social et environnemental. donc ne bépp maison de presse bu amalaat ay publication di ko jiñ ay détournement ne dina la yóbbu fu mbaxana nekkee benn. ginnaaw li ni mel kii di Mimi Touré daal di wéyal ne moo ngi encouragé bu baax di jàppal tànk kii di président Bassirou Diomaye Faye ci lum topp ñi nga xam ne ñoo fi doon luubal xaalisu sénégalais yi ci régime kii di président Macky Sall. ne moo ngi sàkku ci kii di président Bassirou Diomaye Faye ci enquête yi na ma amal mu daal di si jiital 1000 milliards yi nga xam ne dénkoon nañ ko kii di Mansour Faye di goro kii di président Macky Sall. ne bu ñu amalee enquête yu war jëmale ci mbir moomee kii di Mansour Faye ak kii di président Macky Sall la ñuy njëkk a jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi. ndax ne ñooñee détourné nañ xaalis bu bëri bi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko moom. ginnaaw li ni mel kii di Mansour Cissé di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di sant ministre de la justice bii di Ousmane Diagne ngir kookee daal di koy bindal ab projet de loi jëmale ko ngir ñu daal di aar ñi nga xam ne ñoom lañ dippee lanceur d'alerte ci réew mii di Sénégal. si li ni mel kii di Mansour Cissé ne kenn werantewul que ne dañoo war a aar ñu dippee lanceur d'alerte yi ci réew mii di Sénégal ndax ne ñooñee yàgg nañ leen a bundu xatal ci régime yu fi jot a jaar avant kii di président Bassirou Diomaye Faye waaye ne kookee di Ousmane Diagne
di ministre de la justice ci réew mi di Sénégal buy bind projet de loi boobee ngir aar ñi dippee lanceur d'alerte yi na daal di sóoraale bu baax ñi nga xam ne tamit ay mer làqu lañ maanaam ñi nga xam ne dañuy nekk ci entreprise di ut promotion wala ñi nga xam ne dañuy nekk ci entreprise ku jiite boîte bi neexu leen ñu daal di génn rek commencé di yàq der jëmale ko ci kookee ne kon projet de loi boobee kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice na ma amal ci réew mi di Sénégal na ci aar ñi dippee lanceur d'alerte yi waaye tamit na ci aar ñi nga xam ne ñooy ay DG ay ministre ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom ñooy diriger ay boîte ci réew mi di Sénégal ndax ne kii di Ousmane Diagne bu sóoraalewul DG yeeg ministre ak ñi di diriger boîte yi ci réew mi di Sénégal ne kon dinañ ci tuumaal ñu bëri daal di leen di tëjlu ci erreur donc ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak régime am ak ministre de la justice bii di Ousmane Diagne dañ sóoraale bu baax ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy re boîte di leen diriger te ñooñee di ko def jiital ci intérêt réewu Sénégal ne ñooñee tamit dañ leen naa war a protéger daal di leen di aar. ginnaaw li ni mel kii di Mara Niass ñu gën koo xam ci sëriñu kii di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu yu am solo daal di koy dénk Sénégalais yi. kii di Mara Niass ne ginnaaw ba ñu ëpp ci réewu Sénégal daal di votelee kii di président Bassirou Diomaye Faye ba kookee daal di gagné élection yi ci premier tour yi ci réew mi di Sénégal ne Sénégalais yooyee la déggaat ñuy wax que ne dañoo war a baal ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci régime kii di président Macky Sall. waaye ne ñetti weer ci ginnaaw ci réewu Sénégal amoon na limu 2000 prisonniers politiques ne ñaari at ci ginnaaw ci réewu Sénégal boo génnee woon sa kër saa nga yor pistolet saa nga yor paaka saa nga yor jaasi génn na ma amal liñ dippee manifestation pacifique boo moytuwul woon ñu daal di lay dóor balu pistolet nga daal di ñàkk sa bakkan. ne ñetti weer ci ginnaaw ci réewu Sénégal nit bu toogoon ci ay plateau joxe xalaatam ci situation politique réewu Sénégal te loolee dëppoowul ak lu kii di président Macky Sall bëgg dañ la doon jël ci daal di lay yóbbu kaso daal di la fay tëj. donc ne régime kii di président Macky Sall dañ fay dëkkoon di salfaañe ak yelleefu doomu aadama ne ba ñuy amal li ni mel nag ñooñee dañ doon tooñ doomu aadama yi waaye tamit dañ doon tooñaale liñ dippee justice ci réew mii di Sénégal ne sëgam ñooñee nag justice lañ doon tooñ ak doomu aadama yi ci réew mii di Sénégal même bu fekkee ne doomu aadama yi ñoom nee nañ dañuy baale justice moom du baale tant que attewut ba noppi donc ne na Sénégalais yi bàyyi justice daal di def rôle am te moom mooy mu daal di topp ñi nga xam ne ñoo fi doon boom ak ñi nga xam ne ñoo doon sàcc xaalisu Sénégalais yi ci régime kii di président Macky Sall. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.